SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey lundi di 21 février 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. ancien président bu Sénégal di Abdoulaye Wade moom nag kontaan na bu baax a baax ci tuddee bi nga xam ne président Macky Sall bëgg na ko tuddee stade bu bees bu Sénégal bi nga xam ne moo nekk fële ca Diamniadio ci ab communiqué boo xam ne nag ki ko fësal moom mooy Mayoro Faye di chargé de la communication bu PDS nee na Abdoulaye Wade kontaan na ci mbir mi lool te nangu na ko te it mu ngi félicité ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. président bu république fédérale bu Allemagne di Frank-Walter Steinmeier moom nag xam ngeen ne mu ngi Sénégal ci ab visite officielle bu ñetti fan boo xam ne da ko fi amal moom nag nee na réewam di Allemagne fas yéene nañ daal dëgëralaat bu baax a baax relation yi nga xam ne am nañ ko ak réewum Sénégal te muy ay relation yoo xam ne relation yu yàgg la. l'enquête bi nga xam ne moom la ñuy amal ci mbirum Ndongo Gueye di bijoutier boobu nga xam ne dañ ko fekkoon ñu faat ko bàyyi ko ci otoom mardi bi ñu génn fële ca Cambérène l'enquête bi nag mu ngi jëm kanam bu baax a baax fi mu nekk nii sax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sûreté urbaine bu Dakar jëbal nañ tribunal bu Pikine Guédiawaye ki nga xam ne moom mooy Bassirou Thiam mi nga xam ne moom lañ njortu ne kon moom moo faat Ndongo Gueye. moom nag ñu ngi koy toppee mbirum faat nit ci loo xam ne sax da nga koo waajal gannaaw loolu itam tribunal bi ne ubbi li ñuy wax information judiciaire pour assassinat. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ci réewum Mali foofa nag bésub tey bii ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil national de transition bi dañ fa doon amal ab ndaje wante daal li ñu tënk ca ndaje boobu moom mooy fi mu nekk ni daal dinañ soxlawaat ba lu toll ci juróomi at pour mën a amal ay élections yoo xam ne dina tax ba civil ya dellu ci bopp réew ma loolu nag ñu ngi ko tënk gannaaw bi nga xamee ne amal nañ ab wot boo xam ne ñu ngi ko amalee foofu ci assemblée législative ba nga xam ne sax militaire ñoom ñoo ko contrôlé wante ñëpp dañ ne waaw ànd nañ ci ñu changé li nga xam ne moom mooy charte de transition bi. dañ koy jeexal xibaar bitim réew Vladimir Poutine di président bu Russie moom nag nee na fi mu nekk nii daa gis ne daal dafa teel lool ngir ñu amal ab sommet ci digganteem ak président Amérique bu Joe Biden comme ni ko président bu France di Emmanuel Macron sàkkoo woon. moom nag nee na mbirum Ukraine ba nga xam ne dafa am ñu fa nekk ñu ñuy woowee ay séparatistes yi nga xam ne dañuy laaj indépendance mu ne réewum Russie mu ngi ciy amal ab jàngat lii la ñuy indiloon tey ci ay xibaar di rafetlu seen teewlu di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa ngoog kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda
48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jóge màkk yi miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.